bismil ilaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأمم سيد البصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أيها المستمعون الكرام والمستمعات نحييكم جميعا بأطيب تحية أطيب من ريح المسك في الأنف وأحلى من العسل في الفم ألا وهي السلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki àdduna ñu ngi seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di aman mbégte di jàkkaarloo ak yéen fii ci seen bi ngeen tàmm muy Sabiba TV tey ñu ñëwaat ak yéen suñu jotaay diine di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi di ci jàpp ba liggéey bi rafet di ci jiital Mouhamadul Kara nga xam ne moom moo nekk ci wàllu réalisateur bi di nuyu ki yor wàllu son bi muy Serigne Momar Gueye di nuyu ki nga xam ne moo yor wàllu caméra bi muy Serigne Kara di nuyu Serigne Ndiouga Mbeng muy directeur des programmes di nuyu suñu kilifa ñun ñëpp di ñaan yàlla dooleel ko te yàggal ko fi te may ko kattan ba li muy mbébét yàlla may ko lépp loo xam ne mu ngi koy mbébét muy Abdoul Fattah Sall ñu yàlla dooleel tey ñu ñëwaat ak yéen suñu jotaay diine tey ñu indil leen àq wayjur àq bi nga xamee ne moo dox diggante wayjur ak doom ndax doom dafa amal ay wayjuram àq yoo xam ni bu ci teggee benn yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla dina ko topp te bu ñu delloo ci alquranul karim yàlla ba muy setal boppam ni wax ni bu ma kenn jaamu man yàlla subhanahu wa taala di ma boolee keneen ba mu noppee lenn la ci tegu ci yenenti tegu ci sëriñ tegu ci kenn dafa ni na nga fonk say wayjur ñaari wayjur na nga rafetal jëm ci say ñaari wayjur wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an waaye wa bil walidayni ihsana jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara waaye bu ngeen noppee ci loolu nag na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari wayjur mu waxaat fu leen ni wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu waaye wa bil walidayni ihsana yàlla subhanahu wa taala dogal na ci yéen ngeen jaamu ko bañ ko bokkaaleeg lenn waaye bu loolu noppee ngeen jaamu yàlla ba noppi na ngeen ci rafetal jëm ci seen ñaari wayjur kon foofu dañ ciy déggee ni wayjur am na gëdd boo xam ni ndax yàlla fu muy waxee rek ni bu leen ma bokkaale ak keneen bu noppee li mu ciy teg mooy na ngeen rafetal jëm si seen ñaari wayjur bu ñu delloo ci alquranul karim yàlla subhanahu wa taala dañu dénk suñuy ñaari wayjur pour ñu rafetal jëm ci ñoom ni wa wassayna al insana bi walidayhi husnan wax nañu mënoon dénkal nañu doomu aadama pour mu rafetal jëm ci wayjuram kon yëgal ni bis boo nekkee ci àdduna te doo rafetal jëm si seen ñaari wayjur rek am na lu la yàlla di toppee te li la yàlla di toppee mooy gaawee la mbugal fii ci àdduna mu jëm alaxira te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu delloo ci xadis daf ñu wax ni ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni yenent bi nee na bu fekkee ni fexe nga ba say ñaari wayjur kontaan yëgal ni yàlla kontaan na ci yow moo xam yëg nga ko moo xam yëgoo waaye bu fekkee ni jëf nga jëf joo xam ni moo tax say ñaari wayjur mer yëgal ni yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yëgal ni yàlla mere na la loolay xadis bi muy ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni te mbokk yi gis nga wayjur lu mat a fonk la xoolal wayjur woo xam ni tey xoolal wayjur yépp muy yaay ju nekk doom ju nekk jooyloo nga ay sa yaay ay yoon yoo xam ni boobu yaa ngi nekk lu ndaw di xale bu ndaw mënoo dara xoolal da ngay gis wayjur wu ëmb doomam bi mu ko ëmbee mu nekk ci biiram léeg-léeg mu yëngatu ci biiru yaayam mu metti lool guddi wala bëccëg la ba sa wayjur ay rongoñam génn mu jooy yemul foofu ñu dem bis nga am juróom-ñeenti weer ci sa biiru yaay bis ñëw ngay gane si àdduna sa yaay xaw a dem alaxira bis boobu yuuxu na lu ne def na ko jooy na ngir lan yow yaay gane àdduna muy ñaari yoo xam ni jooyloo nga ko ci sa àdduna gane ngay soo ko gane àdduna mbokk yi nga juddu am ñeenti weer yoo xam ni daanaka doo tëdd ci lal guddi gu nekk da ngay fanaan way yuuxu dangay dem ba mujj gi sa yaay di la nax ba mu yàgg xol bi dootu ko mën a gérer mu tàmbalee jooy xolal jooyloo yi nga jooyloo sa yaay nekk liir bu ndaw kii boo màggee dem ba nekk mag di ko jooyloo boo ko jooyloo yàlla duma la te gis nga bépp doom joo xam ni bëgg nga tedd fii àdduna tedd alaxira na nga fexe bay teral say ñaari wayjur ci kaddu gu neex ak di jëf lu neex ak di leen wax lu neex ak di leen jox loo xam ni mooy tax seen xol di sedd ñu lay ñaanal ndax yenent bi nee na fekk ñu ngi kontaan ci yow yàlla di kontaan ci yow mais bu ñu la meree say ñaari wayjur bu ñu la meree yàlla mere la te bëri na ay ndaw yu tardé jamono ji ci àdduna di ñee seeni morom
lenn waralu ko muy fonk ñu seen ñaari wayjur loolu rek moo ko waral mais ku ci fonk say ñaari wayjur doo ñee sa benn nawle waaye doo ñee sa benn morom adduna kanam rek ngay féete moo doo féete ginnaaw mais képp koo xam ne da ngay ñooru say ñaari wayjur di tàngal seen xol yëgal ni sa adduna du neex sa alaxira tamit du neex ndax yenent bi moo wax ni sallallahu alayhi wa sallam ni ñaar ñii yàlla du xaar ba ñu faatu mu leen di soog a mbugal fii la leen di tàmbalee mbugal mu jëm ëllëg ñu ne ko yan ñaar la yenent bi ni ku bew koo xam ne dangaa bew ñaareel bi mooy koo xam ni da ngay fontoo say ñaari wayjur mooy koo xam ni da ngay teg ay métit wala di naqaral wala fonkoo say ñaari wayjur yenent bi nee na yàlla fii la lay tàmbalee mbugal mu jëm ëllëg ñu ne yenent bi mu ni isnaani yuajjiluhum allahu fi dunya al baghyu wa uququl walidayni nee na ñaar ñii fii la leen yàlla di tàmbalee mbugal muy ku bew ci àdduna ak koo xam ni fonkul ñaari wayjuram mooy day amel àq ay ñaari wayjuram mooy fu mu toll mu ngi def ay naqar ay wayjuram te gis nga nit bu yeewoo ci àdduna maanaam doom ju muus ci àdduna dangay raw say nawle ndax li doom yi di rawantee mu ngi ci wayjur yi boo fonkee say wayjur rek chaque jour seen xol di sedd ci ñoom yëgal ni yàlla subhanahu wa taala xolam a ngay sedd te yàlla bu xolam seddee mu seddal sa xol ci àdduna seddal ko alaxira kon doom ju nekk war na góorgóorlu ba fu mu toll muy seddal xolu wayjuram kon loolu doom ju nekk na ko bàyyi xel ku nekk ak wayjuram mu xam ni man samay wayjur fayuma leen benn waay day wër kaaba gi jamonoy aj muy def tawaaf mu boot yaayam comme yaayam màgget la jëm na mag mu boot yaayam di ko wëraleel kaaba gi di ko defal tawaaf di wër ba tasanteeg Sidna Omar ci kaaba gi ni ko Omar xanaa léegi war naa fay sama wayjur xolam maa ngi ko boot di ko wëraleel kaaba gi Sidna Omar ni ko ndax dangaa jaar ci ëmb juróom-ñeenti weer mu ni déedéet Sidna Omar ni ko ndax dangaa nampal mu ni ko déedéet Sidna Omar ni ko ndax dangaa def maanaam ndax sa yaay fay nga ko bor ba nga xamee ni da nga daan def ci ginnaawam naka sa dul noonu di ci tuur ndox di ci dem ginnaaw kër ndax fay nga ko mu ni déedéet Seydina Omar ni ko wëral kaaba gi jege woo sax fay sa yaay waxuma la nga naan xanaa war naa koo fay kon loolu dañ ciy déggee ni doom lu mën a defal wayjuram fayu ko yóbbu ko Makka ak loo teraanga boo ko mën a defal fayoo sa wayjur ndax li mu daj doo ko daj ci moom mukk li mu daj ci yow doo ko daj ci moom mukk ndax ëmb juróom-ñeenti weer rek doy na ci misaal xoolal jigéen bu ëmbee jigéen wérul lañ koy tuddee lu tax ñu koy tuddee jigéen wérul mooy li nekk ci biiram moo tax ñu ni jigéen wérul xew yu bari am na fu muy toll ci ay moom dootul demati xew foo ko gis ay robb lay sol ak ay jàllaabeeg yére yoo xam ni na mu doon sañsee bàyyi na ko léegi sañseetul ndax lan yow mi nekk ci biiram nga teree koo def lu bari teree koo dem fu bari kon bu ñu ñëwee ëmb rek juróom-ñeenti weer rek dafa doy sëkk loolu rek mënoo koo fay sa wayjur kon sa wayjur loo ko mën a defal ci àdduna xeeb ko nga fexe muy kontaan ci yow bu dee kontaan ci yow yàlla di kontaan ci yow bu la meree yàlla di la mere subhanahu wa taala te gis nga bari na xale yu góor yoo xam ne tey jamono jii dañoo takk soxna jël seen soxna teg ko seen këw wayjur lu seen soxna wax noonu la lu seen wayjur wax du noonu fu ñu toll ñu ngi fexe seen soxna di kontaan waaye seen wayjur ñoom seen yoon nekku ci léeg-léeg sax ñu dem ba ànd ak seen soxna dem resto wala génn dem benn place jënd fa reer moo xam ginaar la moo xam lu mu mën a doon lekk ko mu sedd lool te neex seen xol te seen wayjur bi nekk seen kër ga mbaxal la reeree wala ceebu keccax wala sax boo moytuwul fonde la reeree te ñoom ñu ànd ak seen soxna dem lekk ci ginaar yërënt bi nee na képp kuy def loolu mooy képp kuy gënal la sa soxna ak wayjuram nee na yëgal ni ci àdduna yàlla mu ngi lay rëbb malaaka mi ñu ngi lay rëbb mooy yërmande yàlla sori na la waaye yemul foofu yërënt bi nee na jëf ju baax joo def jamono jooju yàlla gis ko yàlla du ko nangu ajal makka saraxel jullil juma defal loo mën a def yenent bi ne yàlla du ko nangu ñu ne yenent bi kañ la yàlla di nangu loolu mu ni bu fekkee ni da ngaa tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala waaye nga fexe ba ci sa wayjur boobu nga gënale woon ak sa soxna mu kontaan ci yow gërëm la dellu gërëm la ci àdduna yenent bi ne lii mooy tax yàlla nangul la sa jëf yu baax kon yow mi jël sa soxna teg ko ci sa kaw wayjur lu neex sa soxna neex na la lu sa soxna bëgg nga ko sa yaay konté woo ko ne yëgoon ni sax muy dund yëgal ni ci àdduna yàlla nee na fii laa la tàmbalee rëbb mu jëm ëllëg te malaaka yi ma am ñu ngi lay rëbb mooy yërmande yàlla sori na la boo déggee laanatullahi alayhi mooy yàlla na ko yërmande yàlla sori te ku yërmande yàlla sori sa àdduna mënul neex sa àllaaxira du neex kon yow mi am soxna bàyyil xel te xam ni yàlla dafa ma booleeg moom ma war ko teral rek waaye waru ma koo jël teg ko sama ko wayjur ndax wayjur sang la amul morom te yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñun li dox suñu digganteeg aljana wayjur yi la buntu bi nga xamee ni moo dox suñu digganteeg aljana wayjur la wayjur yi ñoo taxal ci digg bi yenent bi nee na bu la neexee buntu boobu nga fonk ko respecté ko
te xam ni mooy sa buntu aljana. bu la neexee tamit nga bañ koo fonk bañ koo respecté, sa buntu àdduna réer la. ñu ne yenent bi mu ni sallallahu alayhi wa sallam wax ni alwalidu awsatu abwaabil janna, wayjur moom mooy intermédiaire bi dox diggante buntu aljana yi. yenent bi nee na fa in sita fa addian zalika albaab, bu la neexee buntu boobu nga sànk ko bañ koo fonk, mooy bu la neexee nga bañ a fonk say ñaari wayjur, sa aljana bañ a leer nga dem safara. wala bu la neexee nga fonk buntu boobu, teral buntu boobu, te xam ni mooy sa buntu aljana, boo dee yàlla yóbbu la aljana. kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lu ne, jàngal nañu ñu wayjur lañ koy fonk. dafa am benn saxaaba bu ñu tuddee alqama dafa ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm yenent bi, bëgg ko loolu, fonk ko. bis muy sukuraat ñu ñëw wax ko yenent bi ni ko alqama de sonn na te yaakaar nañ ne mu ngi nekk ci sukuraat te dee jege na ko. yenent bi yebal ñenn ci saxaaba yi ñu leen dem leen ci wetam ngeen toog wax loo ko laa ilaha illa allah. ñu dem yendu fa suba ba ngoon di wax laa ilaha illa allah, alqama mënu koo wax. ñu dellu ci yenent bi wax ko, yenent bi yàlla yénn jibril ni ko boo demee nga ne ko alqama dafa amel àq way juróom. yenent bi sallallahu alayhi wasallam yénnee ci way juróom woolu ko ni ko sa doom ji lan la nekkee woon ak yow. mu ne ko jàmbaar la woon, jàmbaaru lislaam la woon, daan na julli, daan na naafile guddi, daan na jàng alquran, xare boo mës a def ànd na ko ak yow, waaye daa jëlul soxnaam teg ko ci sama kaw. yenent bi ni ko jéggal ko, mu ne ko du ma ko jéggal, alxama li ma teg yëpp ci àdduna du ma ko jéggal. yenent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon doo ko jéggal nag, xaaral ma teg daan ci kawam, ndax bu ma tegul daan ci kawam yàlla teg daan ci kawam. yenent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi ñu dem ba kër ga, ñu gas fa benn kàmb, mu ni utal leen ma matt ngeen def ko ci biir taal ko. ñu taal matti mu ni indi leen naa alxama ñu ngeen sànni ko ci biir safara. ñu dem di jëli alxama, nday ji xolu njureel dugg ko. mu ni yenent bi looy bëgg a def, mu ni ko yenent bi dama koy lakk, ndax su ma ko lakkul fii yàlla lakk ko bu faatoo. mu ni yenent bi luy pexe, yenent bi ni ko xanaa nga jéggal ko. mu ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal naa ko. ñu dugg ci néeg bi dégg alxama di wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. kon yëgal ni képp koo xam ni fonkoo say ñaari wayjur, jàppal ni baat boobu muy baatu laa ilaha illa allah doo ko wax bis booy faatu. te yenent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibnu Mas'ud moo nekk te lii nee na dama ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ni ko yan jëf la yàlla gën a bëgg, jëf yi kontaan la yàlla yan jëf la. yenent bi ni ko as-salaatu fi waqtiha, mooy julli ci waxtu wa, muy heure ba, boobu bokk na ci jëf yi yàlla gën a bëgg. Abdullah ibn Mas'ud ni ko summa ayyu, ak ban? yenent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko birrul walidayni, mooy fonk say ñaari wayjur, teral say ñaari wayjur. nga fexe ba teral say ñaari wayjur nee na bokk na ci jëf yi yàlla gën a bëgg. Abdullah ibn Mas'ud ni ko summa ayyu, ak ban? yenent bi ni ko al jihaadu fi sabilillah, muy ñett yooyu. kon yëgal ni jëf yi yàlla gën a bëgg bokk na ci mooy fonk say ñaari wayjur, teral say ñaari wayjur, topp say ñaari wayjur. nee na kon yàlla li koy kontaan loo bokk na ci mooy nga fonk say ñaari wayjur. parce que bu ñu delloo ci alquranul karim lépp wax jëpp day daal di leer, parce que place yi mu tudd pour nga fonk say ñaari wayjur yow doom bi dafa bari. te yenent bi nee na fonk ñaari wayjur daf cee bokk mooy ci àdduna ngay ñaanal say ñaari wayjur, ndax yenent bi neen ku dul ñaanal say ñaari wayjur nee na yàlla day gàttal sa wërsëg fii ci àdduna, day gàttal tamit sa fan fii ci àdduna. ñu ni alquran nan la ñuy ñaanalee suñu ñaari wayjur, yàlla ni waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nee na loolu ngay wax rabbi irhamhuma, yàlla na nga leen yërëm ñoom ñaar, kama rabbayani saghira, kon niñ ma yaree yërëmee woon ma bi ma nekkee ndaw, ñoom yàlla na nga leen yërëm ñoom ñaar. nee na alquran nee na loolu nga war a wax rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. te yenent bi nee na boo leen dul ñaanal sa fan day gàtt. kon bépp ndaw di ko dénk sama bopp, di ko dénk bépp ndaw, ku ci nekk ak say wayjur nga fonk leen te def leen ay jamaa ak ay or, ci la sa adduna di jege, ci la sa alaxira di jege. ndax bu ñu kontaanee yàlla kontaan, waaye bu ñu la meree yàlla mere la. kon doom ju nekk war na maytu wayjuram di ko mere, ndax bu ko wayjuram meree yàlla mere ko, bu wayjuram kontaanee ci moom yàlla kontaan ci moom. kon mbokk yi tey loolu lañ leen indiloon, di leen ko dénk, di ko dénk suñu bopp, ñu delluwaat fonkaat wayjur yi, ñu delluwaat fonkaat wayjur yi te xam ni wayjur yi ay sang lañu, duñu ay moroom. te yenent bi nee na aljana mu ngi ci suufu dëggu yaay yi, aljannatu taxta aqdaamil ummahati, aljana mu ngi ci suufu tànku yaay yi. loolu loo ci déggee mooy tarbiyul sa yaay, topp sa yaay, ci la sa aljana nekk. boo tarbiyul sa yaay, toppoo sa yaay ci lu neex yàlla subhanahu wa taala, jàppal ni aljana doo ko dégg sax, waxuma la ak di ko gis. in urid illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay